شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوغي ساكو تي يومي دغلو وقتان وي nga julli ci ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, sang bu tedd boobu di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man kaanat indahu mazlamatun li axihi min ardihi aw min cheyin falyataxallalhu minhu alyawma قبل ألا يكون دينار ولا درهم. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. من képp koo xam ne am na genn tooñ goo masa tooñ sa mbokkum jullit, moo xam ci deram wala laneen lu mën a doon, daldi ko koy jéggulu tey ji bala ëllëga nga xam ne dërëm bu ñuy faye kenn amu fa. bu booba bu amee jëf yu baax ca la ñuy jël lu tolloog tooñ ga faye ko ko. bu amul dara lu baax nag dañuy jël ci ñaaw téefi ka nga tooñ lu toll ne tooñ ga yan la ko ci leeral. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daneenu képp ku yoreel xàq mbokkum jullitam, moo xam mu masa yàq ab deram ci jëw ko wala di wax ci moom lu ñaaw wala di ko sosal ngir nit ñi won ko gannaaw wala ñu bañ ko, moo xam tamit muy ci alalam joo jël ci lu du ndigalam wala nga yàqal ko ko wala lu jëm si ci moom nga xañ ko ko, wala ci gàttal lépp loo xam ne njariñam la rekk nga dox diggam ak moom wala nga yàqal ko ko, sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko baalu xaq jooju fii ci àdduna te bañ ko yeexe. ndax kat bés a ngi ñëw boo xam ne faw mu fayeeku la xaq jooju te faw nga fay ko ko. bés boobu mbokk yi mooy yowmal qiyaam di bés pénc ba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fayin wi nag ñaari façon la. benn bi mooy bu fekkee yow mi tooñ yóbbaale nga fa jëf yu baax, dañuy tibb ca sa jëf yu baax yooyu lu toll ne xàq ji nga ameel sa mbokk moomu daldi ko koy jox. ñaareel bi mooy bu fekkee yóbbaale woo fa wenn yiw woo mën a faye, dañuy tibb ca jëf yu ñaawi kookee nga ameel xàq dollil la ko ci say ñaaw téef mu gën laa diisal, gën laa yokki jafe-jafe. ndax foofa amul dërëm boo faye bor, amul matériel boo faye ko yàqaloon, amul suuf sooy faye pàkkub jàmbur boo sànkoon, amul alal jooy faye koo sàccoon wala koo siifoon wala koo naxoon. te loo mën a def nit nag te yëgu ko fii ci àdduna ak lu ñaaw lu mën a doon, bu boobaa dina ko xam, ndax ku dee rekk sa kumpa jeex. mbokk yi, jullit bu ne war naa moytu tooñ, war na di ko wattandiku lu mu man ak lu tooñ nga tuuti tuuti, war na di ko wattandiku ci ay jege ñaaleem, di ko wattandiku tamit ci ñi ko sori.
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama wattandiku leen tooñ ndax tooñ day doon ay lëndëm bu bés penc ba te bu boobaa kat kuy dox ci lëndëm doo mucc ku ñuy wax Sufyaan Thawri nee na yóbbaale juróom-ñaar fukki xàq ca sa kanamu boroom yoo ko ameel moom ci boppam sa boroom subhaanahu wa taala moo gën fopp yóbbaale fa benn xàq dong boo ameel sa moroomum jaam li tax mooy yàlla moom ci boppam mën na laa jéggal ci yërmaandeem ju yaatu ji waaye doomu aadama bi faw nga fay ko ndax da koy aajowoo bokk yi segam nag waajur day fayeeku doom ëllëg doom di fayeeku waajuram sàkkantumaak nag ku dut ñoom ëllëg kenn ku ne sa mucc rekk ngay tal lu lay musal rekk faaw nga def ko ku ko dul xalaat nag lu la neex defal waaye bu boobaa di nga xam ne lu yàlla wax dëgg la moom sun boroom subhaanahu wa taala moo wax ci alquraanul karim yawaddu almujrimu law yaftadi min cadaabi yawma idin bi banihi wa saaxibatihi wa axiihi wa fasilatihi allati tuwiihi wa man fi l ardi jamiican thumma yunjiihi nee na ëllëg yowmal qiyaama da nga gis koo xam ne kuñ ko mën a wax ne ko nañ ko dugal sawara te nga mucc mu ne ay ca muy doomam di soxnaam di ndeyam di baayam wala ñi nekk sax ci kaw suuf ñépp sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ba tey ci xadiisul qudsi yaa cibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muxarrama fala tawaalamu nee na yéen sama jaam yi xam leen ne dama xaraamal tooñ ci sama bopp xaraamal ko tamit ci seen diggante kon bu leen di tooñante moo wax ba tey ci alquraanul karim moom sunu boroom subhaanahu wa taala wa man yazlim minkum nudiqhu aadaaban kabira ku tooñ ci yéen rekk dinaa ko mbugal mu rëy kon ku tooñ te jéggul woo ko fii ci àdduna bala ngaa dee bañ jéggal la ko bu yowmal qiyaame yàlla nee na dina la teg mbugal mu tar daañu ñëwaat ci bunt bi insha allahu taala yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلى الله على محمد شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون